aleykum mbokk yi tey la altine fukki fan ci weeru diggu tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaar fukki fan ak benn ci weeru suwe ci atum ñaari junni ak nit ak benn. fukki fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la mënees na cee wattu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. bu dee bisub altine bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca wattu wala ku ca daloo. ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ayu lépp loo xam ne def naa ko ak ayu lépp loo xam ne defaguma ko. allahumma inni a'udhu bika min sharri ma amiltu wa min sharri ma lam a'mal. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul ñaari jullit yu faatule ñetti doom yoo xam ne àgguñu fu ñu leen di toggi jëf lu dul ne sunu borom dana leen tàbbal àjjana ci ngëneelul yërmandeem. des leen di wax dugg leen àjjana ñu ne déedéet du ñu dugg àjjana lu dul ne suñuy wayjur dañoo dugg àjjana ñu ne leen kon dugg leen àjjana yéen ak seen ñaari wayjur. xadis bi an-Nisaa yi moo ko génne ak Ahmad. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak juróom-ñaar. tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal fanweeri simili ak juróom-benn. takkusaan fukki waxtu ak juróom-benn wu tegal fanweeri simili ak juróom-benn. timis fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett. gée ñaar fukki waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètres yu ne wàññil benn simili soo ko féetee sowu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètres yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñaar. di so fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal fanweeri simili ak ñeent. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin